alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki ànd sàmm jikko yi ànd sàmm jikko yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp tabarakallah di rafetlu mboolem intervention yi nga xam ne jaar nañ fi di gën a am xel mu dal ak xol bu dal. jullit mooy ki nga xam ne buy jëf day jëf ci clairvoyance. objectif bi ko tax a jóg dafay leer ci xolam mu door a départ. ànd sàmm jikko yi nag noonu la ñuy doxee. man ñi may njëkk a bàyyiloo xel jéego bi ñuy dox mooy sunu mbokk yooyu nga xam ne tey ñoo dem palais di ay boroomi xam-xam yu yàgg ci réew mi. maa ngi leen di fàttali sama bopp bu baax qissatu ashaabi sabti dañu fexe ba def boroom xam-xam ya ñaari kuréel. ñenn ña naan leen lu tax ngeen di waar aw nit ñoo xam ne yàlla daf leen a jippi lima ta'iduuna qawman allahu muhlikuhum aw mu'addibuhum adaban shadida. ñii yàlla daf leen a nar a alak lu tax ngeen di sonal seen bopp di wax ak ñoom. beneen kuréel ba ne qaalu maadiratan ila rabbikum dañoo bëgg a dog ngànt suñ digganteeg suñ borom wa laallahum yattaquun. président de la république ñun waxuñu la nga dépénaliser wala nga ñàkk a dépénaliser l'homosexualité. réew mi du sama réew du samam réew réewu sénégalais yépp la. dund nga lu ëpp juróom fukki at dégguloo turu président de la république. yàggatul dara tur woowu danañ ko nangu ci yow jox ko keneen. maa ngi lay woo di woo sama bopp nañ rafetal suñ digganteeg suñ borom rafetal suñ digganteeg suñuy morom. bu nu dara jaral ci àdduna ñuy yàqoo ak sunu xeet di yàqoo ak sunu borom. ñun agenda lañuy xeex. agenda boo xam ne yow xam nga ko. agenda boo xam ne ci la GPA di dox ci la EPU di dox. agenda boobu yow xam nga ko bu baax. agenda boobu ñun moom la ñuy combattre. dafa dépassé fi ngay waxee. nga nekk fi danañ ko combattre nga folli ko danañ continuer di ko combattre. combattre wuñ ko ngir sa dund dañ koy combattre ngir lan wéyal ndigalul borom bi tabaraka wa taala ak bëgg sunu askan. ndax dañoo xam LGBT la muy jural askan ci ay xeeti toskare. li ñu gisagum ci toskare rek doy na. ñaari at yi yépp ba ñett Covid beeg la ko jiitu woon ak Ebola ak lu ne ñu ngi koy gis. xeeti musiba yooyu di dal ci askan yi te dara yóbbeewu leen ko lu dul ak mooy yàlla. maa waqaa balaaun illa bi danb wala rufia illa bi tawba. balaa saa yu wàccee ci xeet bakkaar yu bëree ko waral. ñun xeexuñu LGBT rek yem ci. président ñun ab agenda la ñuy xeex. gis nga lii nuy tuddee sax njaaloog yi ñu daganal ci réew mi dafa bokk ci sunu biir combat. laïcité bii nga xam ne tey mooy promouvoir lépp loo xam ne ak mooy yàlla la di ko fat di ko jaboote dafa bokk ci sunu biir combat. république bi nga xam ne yow moom nga gëm dafa bokk ci sunu biir combat. ñun yàlla la ñu gëm l'islam la ñu gëm. amuñu benn valeur bu ñuy défendre bu dul bu bàyyi ko ci borom asamaan ak suuf. xamuñu itam ñuy tuddee seen bopp nouvel ordre mondial wala gouvernance mondiale bi nga xam ne yow moom nga xam moom nga gëm ci ngay dox ci ngay wax. sunu mbokki borom xam-xam yi nag maa ngi leen di woo. sëñ Moustapha Guèye maa ngi lay woo yàgg groupe boobu ne leen ñun seeni mbokk lañu pare nañ pour rencontrer leen yéen. ndax fi nuy waxee xam ngeen ko. ni ngeen dégloo président ngeen dégloo ñu ko ñu exposer leen clairement agenda bi nga xam ne ci la gouvernement bi di dox. bu boobaa da ngeen xam fi ngeen di teg seen tànk. am na jéego boo xam ne yéenewuma ko sama bopp kon duma leen ko yéene. askan wi dañu yeewu dañu dépassé cadre bi président de la république di waxee. man la seen mbokk imam Aliou Ndaw fii ci Kaolack. combat bi day door a démarrer te day continuer incha allah.
li gën a tuuti ci li ñu yoreel combat bi mooy sunu bakkan li gën a tuuti ñun ci li ñu yoreel combat bi mooy sunu bakkan ak sunu alal keroog biñ may jël si fii ci sama kër yàlla xam na ne lii laa wax sa gaaya nee naa leen lii nu gëm la gën a tuuti ci luñ ko yéene jox ko mooy sunu bakkan ak sunu alal adduna ji dañoo xam ne jaar jàllu dong la bisub dee la ci la bis bi ñu war a dee xam nañ duñ ko passé mukk inna ajalallahi ida jaa la yuaxar law kuntum taalamuun kon nun kenn duñu xuppee ndee kenn duñu xuppee armée kenn duñu xuppee tëj buñ ñu doon tëj téeméeri at ci kaso yi bu ñu génnee dañuy continuer waat te itam fañ ñu tëj dana am ñeneen ñu nekk suñ gannaaw di ko continuer incha allah yàlla nañu yàlla def dëgg-dëgg jullit ñoo xam ne combat bii dañ ciy sincère te duñ ci mës a deltu gannaaw maa ngi nuyu mbokk yi yëpp di woo nag mbokk yooyu toogoon ak moom ca pale ba ne leen am na loo xam ne bëgg luñ leen ko xeet bi yeewu nañ de ma tee ngeen a essayé toog ak ñun ñu exposé leen li ñuy xeex bu keroogee da ngeen xam li ñuy xeex lan la wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu